suñu mbokk internet bi yaa ngi ci Warkha TV soo bañee suñuy théâtre reportage divertissement wala actualité di la raw da ngay daal di abonné ci chaîne bi daal di cliquer ci cloche de notification bi su ko defee nag daal di toog lépp lu ñu dugalati nga njëkk see jot ndax Warkha TV mooy la chaîne qui nous rapproche. subhanallah kuus bi booy bi moo la ñëw du la sarax kuus moom la dëgg fii benn ma yoxaale loolu oh fii si yow naa sax mais après du sens naa jaaraat li la leen may suyee ko du film nii awut maay bàyyi ma bàyyi ci la africain booy tey daal ku sa maam nga xam yow. ah yow yaay borom kër gi. mooy borom kër gi. léegi loo bëggoon noonu. xaalis bi à jour laa doon jël si. xaalis bi tey xam nga xaalis amul. waaw yow fu nekk kay sukkur koor laa la koy jox. alax lu mel nii man a boo gis du moom kamu doon du ko wax. walaay waaye lu ne fu ne ku ne nga ca. te dañ cee ne ñu ne ci. ana ceebu sew bi booy yow booy fii ceebu sew bi dëkk fi de. père tëjal fise kaam yow fis ka yow laay waxal noonu ah kii Samba Law moom kii moom nañu de Samba Law nopp nañ ko tey bii am nañu de. kii nopp nañu trop waay waa nijaay lii lan la. ah ñoo ko gisandoo de. ah ñoo ko gisandoo. ah ma ne la nga wax ci sa kër gi laa la wax. la lañ ci man booy bi keroog fii la ñu ñëw fekk ñu mag sekk fii la ñu fekk génnee ñu loo pistolet. pistolet Pistolet kon yéen da ngeen a ragal pistolet. yéen a ñàkk fu la mu ne maag sekk danoo génneel pistolet. jógal nga lijjanti ci ko nag laa wax ju bari ji mënuma ko dama ne nga jóg lijjanti ci ko. ah doo ko lijjanti. deew ma loolu àggaguñ. en tout cas daal moom nañu. mère tëjee ma sa loolu yow et puis yéen xamal na la jug leen dugg si biir damay waxtaan na nga jugal mère mère jugal di yow laa waxal topp ci man jugal damay julli ci sax man du ma wax góor di wax jugal am nga jullee pare naa la ñaan waaw defal loolu waaw ñoo far dugal waaw yàlla nga raw ay fils de seen ay kon ñëpp frère amin doy na demal dama nga bëgg yaa xam yàlla la ko yàlla defal lan lay def nii ci biir bëgg la ay vampire nii yow lan la wala bëgg bi la wallaay ama jàppay kaana mooy loolu après koor bi la bëgguma nag ma kale sama bagage yëpp ba mat man lan takk jug nga naan ma ay sama paa beeg mère bi dégg nga li ma la wax amul benn problème. man su ma soxlaa ku soxla da ngay ñaax pour yow rek yow loo bëgg rek su loolu rek laay dox. ok nan kale loolu kon ëpp na léegi yow jubul coow man après naa fi jaaraat amul benn problème. man maa ngi soog ndëm noo daan tracé man a yow incha allah ma nekk xale bi la musuma génn. tey nag di nga génne comment yàkkamti dinaa la wan lan moo nestam naa def nante waxal waay parce que yow mooy loolu sa papa moom nga akala mère bu kenn demul mu des maa ngi wax muy tontu yow wax ma seen wax moom mais mooy loolu noonu fu nga jàpp daal foofu la bu ko kale. non bis yow man mooy loolu man gée man am na fu ma toll si temps bi de nga ni ma lu leer laa lay tegal léegi kii day ci ba wóor ma léegi yow si nga bokk ci biir ayco yow xanaa bokkoo ci biir gaale bi ci biir ayco lay wax muy dëgg kon loolu dee na mais wax ma loolu de ay musóor yi man gaw ma lii de déggoom sa bëggee sama dégradé. loolu laa bëgg pour na yow rek waaw jeex na. kon dee na après du changé yow naa defaat benn problème. jéema waaye yow xale bu góor bi moom ci fene di dafa jantal sax wuuf te sama journée neex na. Piol fii moom mën naa fi am lu ne laa ilaaha illallah waaw ay cuul ak ay mbëng-mbëng ay cuul ak ay waaye fii ci nu maa fa sax gis naa ko ci gaal bi yow waaye waa man téeméer a lëmbal Thank you.
bilaay sama bakkanu papa bi rek la may jox yaay non xoolal tuñu suuf bu wàcc bi ndeysaan ay waay suñu kii de daa mel ni ku jàpp saa kanamu bàyyi gi rek di ko yàtt xoolal ma lii rek ndeysaan ndeysaan di sàcc ba pare di jooy ndeysaan asu saa papa waaye man nag ay séquence ma yóbbu xaaral ma jéem a gàddu lii dem ak moom pàkk ba oui Shadow Ramadan